asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki Sénégal, mbokki Afrique, mbokki ñi nga xamante ne ñu ngi ñi suivre di ñu bàyyi xel ci page bi. ñu ngi fas yéene incha allahu taala jéem leen a tekkil li nga xamante ne moom mooy vidéo bi nga xamante ne benn xutba la boo xamante ne benn cheikh di benn borom xam-xam bu mag bu tudd Cheikh Hamd Sinaan moom moo ko def ci joueur tàggatkatu yaram bu mag bii di Sadio Mané mi nga xamante ne ci Sénégal la fekk baax. Mbokk mi nee na Sadio Mané ab joueur la bu ràññeeku boo xamante ne ci Sénégal la dëkk. mu ne moom Sadio Mané mu ngi signé benn contrat ak club bi nga xamante ne moom mooy Liverpool bokk ci championnat Angleterre. ñu koy fay 26 millions ci seen xaalis par weer ci ab diir boo xamante ne juróomi at la. te loolu mbokk yi day firnde ne day tegtal ne moom li nga xamante ne moom mooy ndàmpaayam biñ koy fay par semaine mu ngi toll ci téeméeri junni ci seen xaalis ñoom. moom Sadio Mané moomu dafa amoon entretien ak benn journaliste bu mag boo xamante ne foofu la nekk. première question bi nga xamante ne journaliste bi laaj na ko mu ne ko yow Sadio Mané ak fi nga toll tey ci àdduna bi ak sa ndàmpaay sa salaire fi mu toll ni mu baree macha allah ak say fan sa club ni ñu toll naka ngay tolluwee ci siiw gi nga siiw ak ci dimension bi nga toll nii te sa téléphone bi ci situation bu mel nii la toll. sa téléphone bi ci doyee di bu toll nii la toll. ci la ko Sadio Mané daal di tontuwee ne ko waa déglul ma tontu la. mu ne ko man dama jagleel ci salaire bii nga xamante ne maa ngi koy percevoir fii ci liggéey bi may liggéey kenn ku nekk ci sama waa gox sama waa dëkk bi ma cosaanoo jagleel naa la salaire luy tolloog 100 000 francs ci xaalisu ci sama dëkk. te sama xaalis bii nga xamante ne maa ngi koy gañe fii nii ñu ngi ma koy fay maa ngi ko jagleel ci lan ci tabax ay école ak tabax li nga xam ne moom mooy ay dispensaire ak tabax li nga xamante ne moom mooy ay jàkk. mu daal di toftal kàddu googu mu tontu journaliste bi ne ko man mii bu fekkee ne sama salaire maa ngi ci joxe ay salaire bu fekkee ne sama salaire maa ngi ko jagleel ci ay tabax ay jàkka ak i école ak i ay dispensaire ak i bërëbu fajukaay kon lan laay doyee ay oto yi nga xamante ne ay oto yu bakkane la yoo xam ne ay milliards lay jar wala ay millions lay jar. lan laay doyee téléphone bu cher boo xamante ne ay millions lay jar. lan laay doyee ay takkaay yoo xamante ne ay millions lay jar. lan laay doyee ay jet privé yoo xam ne dama koy war ay jet privé de luxe. lan laay doyee aussi tamit ak ay kër yoo xam ne dafa mel ne ay palais. ban rendement la ma amal àdduna bi yëpp xam ne Sadio Mané ci ay château la dëkk. ban rendement la ma amal àdduna bi yëpp jàpp ne Sadio Mané ay jet privé lay war.
ban rendement la ma amal adduna bi yëpp jàpp ne Sadio Mané ay limousine lay dawal. man Sadio Mané li ma préféré mooy samay nit, sama waa gox, sama waa dëkk am li nga xamante ne moom mooy satisfaction totale ci liy jóge ci man ka may nekk fii nii di dund luxe. léegi imaam bi moom mooy wax nee na laa sàkka mu ne sikki sàkka amul ne tey mu ngi dund ci li nga xamante ne moom mooy monde musulman bi ñoo xamante ne ñu ngi yore ay milliards, ñu ngi ëpp Sadio Mané alal tey ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy jullit ñi. sikk sàkk amul it ne bëri na ci tey ñi nga xamante ne ñoom ñooy jullit ñi ñu yàlla ubbil ñu am alal gu bare waaye esprit boobu nga xamante ne moom moo nekk ci Sadio Mané nekkul ci ñoom. mu ne am na ay nit ñoo xamante ne am nañ lu bare ci ay koom, ci ay am-am, waaye seen mbébét bokkut mbébétu Sadio Mané bii, wala ñoom réaliser wuñ li nga xamante ne Sadio Mané moo ngi koy réaliser. ndaxte kat loolu noonu pour nit ki def ko dafay laaj mu am ñaari règle yoo xamante ne nit ki da koy dund, ndax da koy pratiquer, ndax mu mën a liggéey, ndax mu mën a def li nga xamante ne loolu la Sadio Mané mii di def. aywa ñaari règle yooyu ban ak ban la? nee na bu njëkk bi mooy li nga xamante ne moom mooy tabax ay kër yu rafet, wala war ay oto yu bakkane, wala war ay jet privé, wala dëkk ci ay château loolu noonu lan la, ban rendement la amal adduna bi su fekkee ne nit ki mu ngi am yooyu, wala mu ngi def yooyu noonu. loolu benn la. mu ne ñaareel ba mooy nag ku amul koo xamante ne yàlla ko xañ wërsëg am ci li nga xamante ne moom mooy ay koom-koomam. mu ne lii nag ab règle la boo xamante ne yàlla moom moo koy mooñaaleeg ñu mu bëgg ci ay doomu aadama yi, waaye du ñëpp la nga xamante ne ñoom la ko yàlla di may. mu ne nag képp koo xamante ne mu ngi nekk nit, rawatina nga nekk jullit, war nga jëfe lii nga xamante ne moom mooy li Sadio Mané di def, mooy na égoïsme bañ a nekk ci yow, na ak nay aussi tamit bañ a nekk ci yow. nga xam ne alal bi nga xam ne yàlla dala kaa dénku la ko pour nga aki moo ko yow rek, waaye it nga dimbali ci li nga xamante ne ñoom ñooy jullit ñi. nee na nag ci niki nii la bépp doomu aadama war a jikkoo, mooy que ne bu la yàlla dénkee dara, aywa nga jël ci daal di ci dimbalee nit ñi. ndaxte kat nee na barile di ko téye, barile di ko noot ci sa bopp, loolu noonu bokkul ak li nga xamante ne moom mooy nite. ndaxte kat li nga xamante ne mën nga ko jox sa doom mu dundee ko at, boo ko xaajaat ko, mën nga kaa jox ay jullit ñu dundee ko weer. loolu noonu day nekk barke boo xam ne dafay dellu ci yow, dellu ci li nga xamante ne moom mooy sa njaboot. loolu mooy secret recherche. nee na moom nekkul ne dafa bëgg a forcer nit ñi ndax ñu mel ni Sadio Mané, waaye dafa bëgg a ñaax nit ñi, rawatina jullit ñi, ñu jël ay jikko yoo xamante ne kii di Sadio Mané jikko woo na ko, mooy ay jikko yu rafet, ay jikko yu baax, di tabe, di dimbalante ak bañ a bëgg li nga xamante ne moom mooy luxe fii ci àdduna rek, daal di sàggane li nga xamante ne moom mooy ñëw fële di ñu xaar ci àllaaxira. nee na yàlla ay farataalul li nga xamante ne moom mooy azaka ak saraxe lu dul na nit ñi mel comme kii nga xamante ne moom mooy Sadio Mané. mooy na ku ci nekk ci doomu aadama yi am li nga xamante ne moom mooy yëg-yëg, am li nga xamante ne moom mooy yërmande, am li nga xamante ne moom mooy tooyu xol, ndax fexe dimbali ñi nga xamante ne ñu amul lañ. nee na ñëpp nañu am philosophie bi nga xamante ne
Sadio Mané am na ko mooy sama ameel bii nii su fekkee dama kaa def ci man lan lay jëriñ li nga xamante ne moom mooy àdduna bi. voilà donc kon lii moo nekkoon xutba bii nga xamante ne moom mooy xutba macha allah ki borom xam-xam bu mag bi di Cheikh Hamdou Sinane bi nga xamante ne daf ko defoon ci Sadio Mané daal di koy intitulé ne lii mooy ahdaafu Sadio Mané moom mooy ay ambition bu Sadio Mané ci li nga xamante ne moom mooy peuple am. barakallahu fiikum wa ahsana ilaykum jërë ngeen jëf ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen ziyaaraat di leen wax naan da ngeen topp li nga xamante ne moom mooy sunu page bii nii jërëjëf.